saaga Ousmane Sonko bari na li muy saaga patriote yi bari na dem na ba ñi nga xamante ne dañoo demoon ca arena ba sax bi président Ousmane Sonko wootee nee na ay maam ñi fa liggéey ñi fa wax na ba wax ni ñi fa dem presque seen mel ni seen waajur yi liggéeyul quoi parce que ku sa waajur liggéey doo dem foofu ba jël sa xaalis di ko joxe wax na loolu ci tel dara fekk ko ci. dara fekk ko ci taxaw ci plateau yi di saaga Ousmane Sonko taxaw na daan ni ki nga xam te ni daan ni Xalaat TV ak ki nga xam te ni ab premier ministre la te moom moo ko moom lépp moom ak Xalaat TV yëpp nangam xas saaga. lu ko neex lay wax dara du ko ci fekk ci réew mi Sénégal nag li am foofu mooy dem na émission togg ak nit man li may reproché li nga xam te ni moom laa ko d'accordul ak sama xarit Diop Taïf rek mooy man Amadou Ba du ma ko xas du ma ko saag parce que vraiment dama ko jàppee nit koo xam te ni nit ko am respect la. musuma ko dégg mu wax lu ñaaw Ousmane Sonko gis naa sax Ousmane Sonko sax ci campagne bi Ousmane Sonko da ko daan kaañoo moom rek Ousmane Sonko moom rek la doon tudd mais da ko yenn yi sax da nga daan reetaan da ko daan tooñ quoi mel ni man Ousmane Sonko yab na Amadou Ba de mais toujours ci courtoisie ak yenn affaire débat ak yu demee noonu parce que gis na ni ñi fi nekkoon moom rek moo ci nekkoon koo xam ne mi ngi doon campagne teg ko ci yoon teg ko ci respect donc man li nga xam te ni Diop tey wax na ko Amadou Ba rek man d'accord ma ci côté boobu noonu mais moom mi nga xam te ni moo saaga Ousmane président Ousmane Sonko moom nekkul foo woon Amadou Ba moom nee na bokkul fenn chroniqueur la mais taxaw di saaga waa Pastef taxaw di saaga président Ousmane Sonko ñu taxaw wax Sénégal nag yi nga émission yi jeex bu leen vigile yi nekkoon ci rajo yi télé yi waxoon la fa xew émission yàgg naa jeex xeex am vigile yi ñooy attee gars yi dugal ko ci taxi mu dem dugal kee mu dem loolu moo fa am ñaari góor xeex ñu duma ko ba muy màtte am verre bu fa toj verre gaañ ko gaañ bu ndaw c'est-à-dire moom erreur bi mu def mooy man ay def ma jàpp su ma seetaanee yéen télé quoi maa ngi seetaan seen TV ñu naan ñu ngi koy ñaanal prompt rétablissement ak nangam dañ ko attaque couteau man Sénégal mais gars yi dañoo maanaam kàcc nañoo kàcc ba combat bu ñu dem daanu mais duñ bàyyi kàcc ni attaque couteau ku ñu attaqué couteau nga def live xëy suba teel def émission tàllal say loxo mi ngi nii maam bi ñu ne dañ ko attaqué ba naan ko prompt rétablissement ca suba ga 8h émission bi la def tàllal ay loxo amul dara ca suba ga ma gisaat ko mu bandage loxo bi parce que bëggoon na dem defi plainte Sénégal vrai maanaam Sénégal film la film Sénégal 2STV El Hadj Ndiaye toog na ci ay débat ay làmb kurpañ yi dàqante gars yi dóor en direct ñun seetaan nañ fi lañ fekk Ahmed Suzanne Camara am na benn waaye PDS di ko fekk débat télé wal fa jër la su mujj waa ji jug dóor ko kurpañ ñu koy seetaan en direct nii loolu dafa yàgg ci débat Sénégal télé te jamono yi sax saaga yi demewul ni gars yi duñ toog saaga Macky Sall de mais moom mi ngi toog chaque jour te bu mu leen bett am na patriote yoo xam te ne bis bu leen saaga Ousmane Sonko seen kanam dootu ko dooleeti mi ngi tooñ mi ngi wax am nañu bëri keroog Ami Diallo toog maire Ami Dia wax ko lu ko neex sosal ko fenal ko loo xam te ne bu benn Ami Dia jëwoon vidéo bi porte ko plainte dañ koy téye tuumaal ko loo xamante ni amu ci preuve amu ci dara loo xamante ni mën na ko ca teg di fen di dajale ñaari góor yu doon xeex la ñu duma ko moom te ña fa nekkoon ay seede lañu mu matt Diop Taïf ci loxo matt yu métti ay verre fa toj amul du paaka dara génn fa su ko waxee dafay kàcc ma jàmbal jaañ mi wax ni kataako dañ ko attaqué couteau waxul dëgg dafay kàcc ñaari góor yu xeex maanaam mu taxaw saaga Ousmane Sonko ñu songante bi émission bi jeexee te loolu yàgg na am ci plateau yi du jeex même en Europe partout ci àdduna même da ngay seen ay chaîne débat politique yi wax ba mu yàgg kurpañ yi dàqante ñu sànnante kayit yi loolu day am verre fa toj verre moo fa toj du paaka du leneen te moom leneen dina ko dali bu arrêté wul lii muy def donc ñi ci war a jóg nañ ci jóg te tamit nit ñi nañuy tàmm di dem ci yoon parce que boo seetaanee nit ki muy diffamé di wax yenn wax yi ñun am na yoo xam te ne jàpp naa ni avocat président Ousmane Sonko yi ñooñu ci war a dimbali président Ousmane Sonko ay avocat ñoo war a dimbali ay militants te xam militants mi sonn nañ trop ci yenn yi ñu jël seen ay responsabilité ñi nga xam te dañuy manqué de respect président Ousmane Sonko dafa am ay nit nga bu justice deful liggéeyam ay nit dañ defal seen bopp seen dinañ def li ñuy def justice dañ ko fay teg pour yenn yi président Ousmane Sonko avocat am ñoo war a dimbali militants yi am na yoo xam te ne war ñu ko bàyyi muy jaar président Ousmane Sonko yorul ay militants simple nii yorul ay militants simple ñi ko bañ giñ ko bañ amul limite mais ñi ko bëgg giñ ko bëgg amul limite te ñaar yooyu noonu nii la ñuy def bu ñu dajee donc ay avocat président Ousmane Sonko surtout maître Abdi Naar taxawma moo ñu war a dimbali di topp nit ñi nga xam te dañuy manqué de respect dañuy sos dañuy fenn président Ousmane Sonko xoolal ñi nga xam te dañ dugg ci kaso bi 2 mois 3 mois anañu Moustapha Diakhaté ana mu fàttee nañ ko déggati ngeen sénégalais waxu Moustapha Diakhaté ana Moustapha Diakhaté kenn waxatul ay waxam te buñ ko tëjee léegi dégg ñi ko doon jay di ko muy ngandul di sóob ana ñu tey ana ay avocat am kenn déggatul Moustapha Diakhaté ana Ahmed Ndoye
anañu donc nañ ñu dimbali ci ñii ku ci génn ñi doon saaga président Ousmane Sonko ñu bëri wàññeeku nañ mennum booy boobu noonu moo ci des te kenn du ko forcer def ko dara mais na avocat yi jóg porté ko plainte ci yenn yi mu wax président Ousmane Sonko mu indi kenn du ko dindi du question dañ ko mais nañ ko topp ci yoon pour dimbali patriote sinon lii ñëw ëllëg ñoom dinañ ci nekk responsable parce que ils ont les moyens d'arrêter ça dérive yi nii am nañ moyen arrêté ko mooy jël preuve yi nga xam te ne moom lay wax ak li muy def amul dara lu ko couvrir benn amnistie couvrir ko dem topp ko ci yoon bu ñëwee mu indi ay firnde saaga yeeg yenn yi muy wax fan la ko teg